Maître Tall man xam nga ban problème la am damaa mënut a taf photo xam naa su ma ko waxee gars yi dinañ ma ree mais ma mënoon a taf photo sa 30 photo laay taf 30. waaw Maître Tall moom xanaa koor gee ko jàpp Maître daa mel ni ñeme woo koor de tey moom la nga doon délire moom ba tey jàpp naa ni koor gi la jàpp ndax xaaruma woon ci yow kàddu yu jóge ci sa gémmiñ xaaruma ko woon ci yow li ma gisee ay benn di ko bind ci réseau de man ñu noo mënta ne dama dem seetaani vidéo bi ma ni Maître koor gi jàpp na ko yow baatu traqué nga koy génne di ko jëmale ci xale yi nga xam ni ñoo doon ànd ak yow lii ngay bañ maanaam ñu wax ci sa jëmm ji noonu nga àndee woon ak ñoom ñuy wax ci ñeneen di leen démasquer di sensibiliser nit ñi di leen yee askan wi pour ñu xippi seeni bët teg ko ci Macky Sall mi daan jàpp doom jàmbur di leen traquer di leen tëj prison ci loo xam ne teg ko woon fenn xale yi wàcc sur le terrain di ripañ ànd ak yow loolu moo teg tey fi nga ne loolu moo tax tey ñu am majorité ci parlement boobu nga ne loolu moo tax xale yooyu ak seen xeex boobu ñu doon def démb di dénoncer li fi jaaduwul woon loolu moo tax tey jii nga yor oto buy jar ay millions oto boo xam ni ñi la ko jox sax amuñu ko ci seen la ñuy yem ak moom loolu moo tax ñu jël suñu kàddu jox la ko boo doxee ñun nga doxal soo waxee ñun nga waxal léegi bu ñu waxul ci yow ci kan la ñuy wax dañuy wax ci yéen ku bañ ñu wax ci yéen ngeen teg seen tànk fi ngeen ko war a teg soppeeku moo gaaw lay waat da waxoon na nguur day dofloo waaye ak ma koo gëm ka ca kaw ma waxatu may waxam kooku moom gàddu nay dàllam mais pas vous aussi pas yéen tamit pas yéen yow nga nañ traqué xale yi nga xam ne ginnaaw yàlla loo doon ñoo la ko def ndax lan wax nañ ci sa jëmm ji bu la naqaree xam nga nooy def da ngay wéet sa biir néeg nga yedd sa bopp xam ne yoon bi nga aw du yoon boobu gis nga balaa 2029 incha allah yéen ñëpp la seen masque yi di wadd ndax fi ne nii instant bii da ngeen bëgg a ngarale boobu ngeen bëgg a écarté moom en général tuba gi teppee ko rek moo ci topp te ci ngeen jëm non dovete avere paura dovete scegliere gis nga fii ñaari strada moo fi am destra sinistra ma scegli tu perché devi avere paura tànnal tantôt ñun fi ne pare nañ fépp de pare nañ lépp di leen xaar nga suñu bët yi dañ koo xippee duñ ko gëmm suñu noppi yi dañ koo ubbi di leen déglu dañoo mel ni ñu teg du lait sur le feu di leen surveiller nii duñ leen may dara waxoon naa ko keroog duñ leen may dara te lu ngeen ñu may ñu jël li ñu xeexoon na Macky Sall duñu nangu ngeen ñëwaat ci même ligne bi kon liñ doon xeex pour lan la liñ doon xeex ñun pour lan la ñun ay xale yu ndaw jëmmi bëgg suñu réew baax ñu ànd ak yéen ci politique bii ngeen bëgg ñu sa xol bi sax day jeex mais bi ma déggee nga nañ traqué xale yi dama ni Maître Tall waxul lii mënoo wax lii Maître Tall lu ngeen bëgg daal ngeen def lu leen neex di yaataa yimbe kenn du leen di xonk na kenn du leen ñuul na moo tax Ousmane Sonko yemu leen ak moom du ngeen yem ak moom ba abadan lim leen rawee saa bu xëyee di leen ko wan li mu leen ëppalee lim leen gëne saa bu xëyee di leen ko wan nit da ngay constant nit da ngay fidèle ci say conviction nit la nga waxanteeg jaay ko askan wi gis nga gor saa bu waxee ne tënk na boppam mais yéen pour yéen wax tey weddu suba waaw parce que ay poste moo leen ñor moo tax ngeen écarté ngarale bëggu leen kenn mer dem leen tuba ju xottee ko rek moo ciy topp en tout cas ñun. parce que jubbu bala fal boo ko watee sax folli ku gaaw ñun topp ñu leen suivre ñu leen xamuñu yéen ay ñan ñun Seydina Ousmane Sonko la ñuy topp moom la ñuy suivre moom lañ jox cër man mooy sama président mooy sama député mooy sama premier ministre mooy sama DG mooy sama lépp man yéen bu ma leen gisee sax man damaa dal ci yéen booy dugal leen ci TikTok bi affaire yooyu mais topp ma leen man topp ñu leen Seydina Ousmane Sonko la ñuy topp ñu kenn da ngeen a yaakaar nag bu ngeen xupp wala ngeen wax yéen day tax booy rek la ñun dañ leen a dund kasoog werandaay lañ yemale kasoog tëdd ci werandaay lañ yemale na leer topp ñu leen na leer topp ñu leen. patron yi maa leen di bëggee ñëpp di leen wax naan leen fi ngeen téye foofu la. ñun moom bu ñu jooy ku defar sukkay 35 bu ñu jooy ku mën a defar sukkay 35 ki defar photo bii ki ko defar bu ñu ko joxee matériel yi mu defar ñu sukkay 35 léegi ndax inspiration bi mu yor moo njëkk garaaw ki defar photo bii inspiration mu yor xam fu mu ko jëlee waaye nekkul lii lu ko yàlla sol la waaye nekkul loo xamante ni si da koo yàng man ki créé photo bii moom kan la ngir yàlla kan la
saa war a dëgg nag billaahi man waaj man su ma waxoon man damaa xam man maanaam kii Camara ñett doon seetal ni nga 1 ba 8 jëlal 1 ba 7 jëlal benn chiffre mu ni 8 moom laa gis si waa ji 1 wala 2 jëlal benn mu ni 3 3 bokku ci 3 bokku ci 72 heures yi ndekete kon mu ngi def effet de mu ngi def effet li gars yi di wax rek naar bu ndaw bi lu mu wax biti sax xay wala ko déggee jama ko ñaata say waxu démb ngay bañ mu indil la ko li ngay bañ a dégg munoo fi ñëw def lu nu weng war fi say war doon traître boo xamante ne nii war benn façon war goo xamante ne nii mais bugguloo ku la indil say vidéo démb barka rasulullah yow commencé gun sax si yow jama ko ñaata yow commencé gun si yow ndax yow doo rus yow jama ko barka rasulullah doo rus yow doo nit de billahi wallahi taalaay doo nit ndax am na loo xam bu la ko nit defalee yow nga war a taxaw nii gaan saay war a fayee lii Ousmane Sonko barka rasulullah doo nit te bu dee da ngay xalaat ni yow lii nga fas yéene def ni dañ la jik non jama ko man dama yaakaaroon am nga tuuti intelligent mais ndekete yow jama ko yow mooy loolu mooy loolu yow xamuloo fooy taxaw da ngay wëndeelu rek di telli yow jama ko da ngay telli rek mais yow munoo téye nit ñi wax te nit ñi li ñuy wax nii say waxu démb rek la ñuy jël di ko teg loolu nag bu la méttee yow gars yi commencé guñ de ndax yow li nga fi wax dafa bëri 10 ans la nag bul fàtte loolu de yow moom fii ba balaa élection yi di ñëw mën nañu xëy suba ba ngoon jot di la tegal say vidéo bu dee loolu ngay bañ a dégg moo tax nga yónni say soldats yi xoolal ma kële borom koppati bale moom moom ban ko gisee daa yàgg man turam sax xam man am na ñoo xamante ne nii man moom bàyyi mooy loolu quoi pour di wax seen i tur ndax gis nga traître baaxul jaam baaxul quoi te Sénégal nag gis nga jaam yi fi nekkoon si jamono esclave yi daan jël sunu maam yi daan leen jaaylu ak di jaaylu ñenn ñi gaañ saay ba leen di exil seen doom yi ba léegi ñu ngi dund mooy ñii genre jama ko ñii si lañ bokk ak ay xaw ma seenaara la xaw ma borom bopp boobu noonu gan borom kanam googu boo ko xoolee gaañ saay muy mel ni tay mu tojee yow amoo looy liggéey yow li nga yor dafa bëri yow li nga war a def dafa bëri léegi yow gaan sa waay yow li nga war a def bëri gaan booy ñi ni nekk ci plateau yi ak télé yi seen rajo yi nga xamante ne nii booy fay ñu dara duñu fay impôt ak jël ay nit ñoo xamante ne booy di toog di wax yoo xamante ne Ousmane Sonko chaque jour yéen waxu leen si yooyu léegi daal yow yéen seen xefe bi ñuy jël di ko tax di ko indi lay waxu démbam moo tax ngeen di génn di teel di ngeen da ngeen di indi ay loi yoo xamante ne lan pour les xamalan pour kenn du tafa yéen da ngeen yokk si xar mi karaw nag yéen comprendre leen de barka rasulullah comprendre leen ba léegi nii ndaga Macky Sall bi mu fi nekkee booy di def teewul booy mënul woon tëj gémmu ñu nit ñi booy waxantuma la ak yéen yéen da ngeen bokk Pastef mais yéen comprendre leen de mais traître moom traître la rek yéen Pastef moom man dama leen di jaajëfal rek ne la gis nga fi ngeen téye nii fii la de gis nga am na loo xamante nit ki yow rek yaa ko mën a geral sa bopp barka rasulullah yow rek yaa ko mën a geral sa bopp te ñun Sénégal mérité wuñ lii ñuy dund nii ndax dañu bëri ay sinvergüenza booy bro dañu bëri ay sinvergüenza ay nit ñoo xamante ne bëgguñu dégg-dégg dëkk boo xamante ni booy njublang rek ak toog di fen même weeru koor bi sax du leen tere ñu toog di fen man dama yaakaaroon sax gaan bi weeru koor bi commencé te yenn télé yi daañu xaw a maanu tuuti mais non dafa mel ni tey la fen yi gën a yokk te boo leen génne na leen da ngeen di fen génne leen seen vidéo démb ñoom ñu mer Sénégal yéen ngeen di jël seen bët di ko teg loolu mais dafa am ay sénégalais yoo xamante ni ñoom it kenn mun leen comprendre ndax ñoom it bëgguñu dégg dëgg ndax dañ leen doo comprendre quoi doo comprendre am na ñoo xamante ni bëgguñu dégg dëgg lii waroo ko wax non waroo waxee lii non ñoom ñuy toog di def loo xamante ni nii booy moo gën a garaaw fuuf yow loolu ngay wax ndax yow ñoom li ñuy def rek nga leen di indil barka rasulullah ñun sosaluñ kenn même saaga boo ko déggee suñu làmmiñ bii nii xoolal ñun dañoo fayu rek ku ñu saaga nag ñu fayu mais nit ñi ñenn ñi duñu comprendre dañuy jël benn daggitu affaire waaye dégg naa diw muy saaga la moo tax muy saaga ak ka muy saaga lan la ko def ba muy saaga mais mun ñu fi toog ay magum jëmm yoo xam booy dañuy toog ñoo xam dañ leen di wooye kilifa ñuy toog booy xoolal di yàq nit ñi lu mel ni xeme ndax lan bañ Ousmane Sonko ba bañaale képp koo xamante ne nii yow bëgg nga Ousmane Sonko yow ni nga amee droit faral ka la neex ñun amuñu boobu droit wala yéen ñu moom ndax lii moo yàggoon quoi dafa mel ni Sénégal moom dafa am ñoo xamante ne ñoom ñooñu moom te sàkk ñu la binduñu la mun ñu si yow caaf au contraire population bi askan bi ñoom ñooy def ci ñoom ndax du impresa du liggéey du dara loo xamante ni ñoom mën nañ ci teg seen baaraam nga ni kat ñii seen privilège bi ñuy dund nii kat ñii ñoom ñoo ñàq li ñu kii jamais
ñoo nag dugg si politique bi wax dañuy toog di wax n'importe quoi mais boo waxee Sénégal ñun la kenn du ko wax bëgguñu dégg dëgg ñenn ñi barke Rasulullah bëgguñu dégg dëgg Sénégal moo nekk dëkk boo xamante nii booy xale yi dañu bëgg Sénégal baax booy mag ñi lànk bañ yenn mag ñi laay wax du ñëpp de ndax xam ne yenn mag yoo xam macha allah barke Rasulullah macha allah am ñoo xam da nga leen di bëgg di leen ñaanal te xamoo leen sax da nga leen di dégg rek ak dégg seen i discours ñun ku bëgg réew mi ñu bëgg la barke Rasulullah képp koo xamante ni bëgg nga Sénégal avancé rek ñun booy ñun ñoo ngi sa gannaaw ñun ay sénégalais lañu loolu rek la ñu bëgg te suñu ŋàppi yi du pour ñun de mais lii ñëw ndax dañ gis ni Sénégal lii bu ko kon ne waxantuma la dara mais xoolal gis nga benn génération yi ñëw xoolal booy ñoom ñooy gën a dund tartar ko ñun loolu la ñu gis moo tax ñuy ŋàppi yàlla na yàlla defal yendu jàmm wasalaam. nit ku ñuul moo gaaw a bew tey dafa neex ba ngeen taxaw assemblée nationale wengal seeni koppati naan 72 heures yi booy di def sa réseaux sociaux yi dafa war a jeex te yéen ñu nekkoon fii ñun ak yéen di 72 heures Macky Sall ak waa këram lu neex te waxu leen ci woon dara tey daal ba ngeen def seen njubari bëgg a def seen luquñur ne booy yi duñ ko wax loolu kenn amul garabam boo leen fi defee seen njubari seen booy yi dañ koy taxaw ci pénc mi wax ko yéen nit ñi gis na yéen a ngi layam nit ñi gis nañ leen léegi daal yéen a ngi bëgg a liggéeyal Diomaye ci suuf te nit ñi duñ ko wax yéen a ngi commencé di layaam yi jël tànk yi ngeen jël tànk war la te Seydina Ousmane Sonko jiw leen lii Seydina Ousmane Sonko bu defoon nii ngeen def yéen ñii kenn du ci falu te parti bi nag kenn moomu ko de parti bi parti cotisation la ñun ñëpp a cotisé da ngeen yoroon fii seen tiset ak seen i barasier di ko jaay nit ñi di jënd 3 millions yi ñu doon jënd ak 5 millions yi ñu ko doon jëndee anam foo leen ko dugal leen ko ci parti bi campagne ko ba mu indi leen fii tey ngeen taxaw fii di wax ngeen bëgg a ñëw naan ñu connexion bii ñuy jënd suñ téléphone yi ñor duñ ci wax lu tax duñ ci wax te yéen ngeen taxaw assemblée nationale bi di wax li leen neex te ñun suñ téléphone yi duñ ci wax dañ ciy wax ba mu neex woote leen loi bu ñuy neex moomu leen ñu boo leen fi defee lu dul yoon di layaami ak bëgg a nax askan wi dañuy taxaw face ak yéen ne leen li ngeen def du yoon foofu ngeen di askan wi ñoo leen fi teg bàyyi leen layaam yi te ngeen wax dëgg di def dëgg waaw décret bii ngeen ragal bii ngeen ragal mooy lan doo leen am ngor Seydina Ousmane Sonko jiwu leen lii bu defoon nii ngeen def yéen ñëpp fii ngeen toog doo leen fi toog dafa bàyyi lépp da ngeen war a bàyyi lépp yéen seen intérêt personnel da ngeen ko war a bàyyi lépp leen ngeen xool ci ngeen seet ci ngir yàlla ak peuple bi seen jëmm yi amul solo te yéen suñu live yi ñuy def suñ connexion yi ñuy taal yéen taxu leen ñu koy def Seydina Ousmane Sonko dong moo tax ñu leen daan défendre di leen taxaw face képp koo xamante ni nar na leen a faagaagal ñu taxaw ba loolu du antu Seydina Ousmane Sonko kase moo taxoon keneen ku dul moom barki Serigne Bamba Mbacké génnal fii nga xam ne yow doo dara yaasa bi doo ci soble yow Seydina Ousmane Sonko li ñuy def lii lépp moom képp moo tax ngeen ne fii di layaam yi gëm leen yàlla. barke Cheikh Thioro Mbacké Maître Moussa Diop Sénégal moo ci ëpp fit moo dem fële ca TFM naan le gardien de la révolution ku sell ki dafa am ay xaritu góor jigéen te moom xaritu Ousmane Sonko la woon mbaa du yow te léeg boobu nga toogal ñooñu nga toogaloon noonu ñooñu ñëpp ay xaritu Pape Cheikh Diallo te Pape Cheikh Diallo présumé góor jigéen lañ ko jiñ ma nga fa la ñu denc yaa ngi dégg te day dafa ci feebar bon boobu noonu ci loolu boobu la ko jëlee Maître Moussa Diop sama xel tey na ci yow de sama xel moom tey na ndax yow da ngay lipp leebu daanaka comme kuy xeesal yow ci sa bopp comme kuy xeesal am nga fit de Sénégal bi ndax yaa ci amu fit sama xel tey na ci yow nag yow dem nga tuumaal waa télé ba sax waa télé ba ca boobu nga tuumaal doole ci tuumaal sa bopp doole ci ndax yow xaritam nga ba léegi waxagoo ni moom loolu la mais da nga ne moom am na ay xaritu ñooñu noonu te yow xaritam nga woon deuxième de télé boobu noonu nga toogal ñooñu nga toogal am nañ xarit bi ndax seen waa ji ñu doon toogal foofu muy animé foofu doon ci plateau boobu nga nekk moom lañ koy tuumaal ba léegi leeragul mais Moussa Diop wax ñu koo doon Moussa Diop moo koo doon la dara le président de la république woote na ndogu lu si jar nga jël photo jàngur publier da ngay dem wala doo dem bind ci lu la neex lu ko fi jar président de la république ku mu woo da ngay dem boo amee loo waxtaan nga waxtaan ak moom gis nañ def nañ ko fi suñuy collègue député fi ñu ko teg fan lañ ko teg teguñu ko fenn te loolu ñi koy def dañ leen a war a traquer monsieur le ministre dañ leen a war a traquer bi si des mooy intelligence artificielle bisa ngi ñëw kenn du ñemee génnati sa kër nit ñi bay bàyyi xel mais bisa ngi ñëw kenn du ñemee génnati sa kër kenn du ñemee waxati parce que dañuy jël ay waxu jàmbur dugal ko sa jëmm wala jël sa jëmm dugal ko si ay waxu jàmbur defar film boo xam ne ni li muy yàq avant nit ñi di comprendre intelligence artificielle la yàq na li muy yàq ba pare mu ngi bousiller ay vie loolu war ngeen si jóg ba tax na tamit ngeen war a renforcer les services de police et de gendarmerie nga xam ñoom lañ jox ñuy lutter contre la cybersécurité la cybercriminalité
taxaw ci bu baax a baax monsieur le ministre. barke Cheikh Thioro Mbacké Maître Moussa Diop Sénégal moo ci ëpp fit moo dem fële ca TFM naan le gardien de la révolution ku sell ki dafa am ay xaritu góor jigéen te moom xaritu woon Ousmane Sonko la woon mbaa du yow te télé boobu nga toogal ñooñu nga toogaloon noonu ñooñu ñëpp ay xaritu Pape Cheikh Diallo te Pape Cheikh Diallo présumé góor jigéen lañ ko jiiñ ma nga fële ñu denc yaa ngi dégg te day dafa am ci feebar bon boobu noonu ci loolu boobu la ko jëlee Maître Moussa Diop sama xel tey na ci yow de sama xel moom tey na ndax yow da ngay lippoo leebu daanaka comme kuy xeesal yow ci sa bopp comme kuy xeesal am nga fit de Sénégal bi laax yaa ci amu fit sama xel tey na ci yow nag yow dem nga tuumaal waa télé ba sax télé ba waa télé ba ca boobu nga tuumaal doole ci tuumaal sa bopp doole ci ndax yow xaritam nga ba léegi waxagoo ni moom loolu la mais da nga ne moom am na ay xaritu ñooñu noonu te yow xaritam nga woon deuxième le télé boobu noonu nga toogal ñooñu nga toogal am nañ xarit bi ndax seen waa ji ñu doon toogal foofu muy animé foofu doon ci plateau boobu nga nekk moom lañ koy tuumaal ba léegi leeragul Maître Moussa Diop wax ñu koo doon Moussa Diop moo koo doon